mbaxana ba kër su mbay faya ngi noonu kër su mbay faya ngi noonu grand combat la Yangkaw ngay gàlloo Senghor ya Yangkaw Kherou Ngor jekk na ci mbër Yangkaw jekk na moom tamit ma ngay takk Senghor ya ma ngi koy wër-wërloog Senghor ya 18h23 Yangkaw wër-wërloo nag Senghor ya takk na ko ca ndigg la Yangkaw am na lu muy suy ci suuf ma ngay suy sunguf ya ci suuf Yangkaw ngay wis ba léegi ma ngay suuy pareegul Yangkaw ngay soxi nee leen dama koy damm ñu ñibbi lan la lu ngeen di xalaat waaye ndax dina yombee noonu kon su mbay fay am na lu ko Yangkaw di laaj protestant ba protestant ba génn na laaj na ndox Kherou Ngor a ngi noonu ndeysaan ñu naan ko mu fomp molaya ak poos ya daa mel ni dafa niin Kherou pare na taxaw na fa mu taxawoon ba muy daan Saal Bawol Kherou am na lu muy jat suul na ko ci suuf Kherou Ngor ñëw na ba jege ko day xaar mu poussé mu tibb tànk ya Yangkaw ngi taxaw arbitre baa ngi koy xool pare nga mu ne waaw Kherou Ngor tibb na ñaari tànk ya dox ak moom génn ak moom saako ya am na ku mu koy jox na ko père Ibou Diop fils de Liro Ngong biri gëla ngi noonu fëgala bu Ngor a nga fa cey tey fils de Ibou ngi ci ginnaaw Siteu bu Ngor a ngi ci ginnaaw waaye Yangkaw tey sukk na ñaari oom ya daal di jogaat noiro bu dut bagasaar moo ko indi nga gis jeex jàmm Kherou Ngor loolu total la arbitre baa ngi wax ak ñoom waaye su ma gëstoo damay gis jeex jàmm yore sarax ya pom ak banana ak orange di ko waaj a saraxem déet mukk ci kër àdduna du ma lekk loolu waaye xoolal ma ci ginnaaw xam naa dañ na ko bu arbitre sifflé nga tàmbalee saraxe noiro ngay daw noiro bu dut baga saara ngay daw nee nañ ko mu may ko ndox mu raxasu protestant bee wadoon baax na ñu ne ko waaw arbitre baa ngay waaj a sifflé Yangkaw Junior gonek reefan gi gonek mbomboy gi gonek bawol gi jàkkaarloo Kherou Ngor xeer bu dëgër bi nee na ma kii xeer bu ñuul kukk bi la gis nga arbitre ba sifflé na loo ci xamul jeex jàmm tàmbale naa saraxe arbitre ba sifflé na Kherou wàcc na Yangkaw wàcc na Yangkaw Junior ak Kherou Ngor ñoom ñaar ña ngay lewetoo Yangkaw cokkaas na ko xeer door na ko gauche droite nee na leen njool mu pare la Yangkaw ak Kherou Ngor dëggal na seen bopp Kherou Ngor ak Yangkaw loxo yaa ngay laale bëre njool ak Kherou Ngor cokkaas na
Yangkaw remise na ko xeex nañu ñoom ñaar gauche droite Yangkaw dëggal na boppam Kherou ngay dellu ginnaaw dooraat na ko gauche droite Yangkaw door na ko mu kaawoo Kherou Ngor door na ko mu kaawoo Yangkaw feru na gauche droite ñoom ñaar Yangkaw jël na ko Kherou tuut suruxal na ko attention Yangkaw daanoogul Kherou Ngor daan na Yangkaw am déet arbitre nee na jël amul arbitre nee na jël amul Kherou daan na ko Yangkaw surux na Yangkaw surux na day dem far Yangkaw bopp bi surux na Kherou Ngor daan na ko boo ñëwee dina ma la pataxal Kherou Ngor daan na ko Kherou Ngor daan na Yangkaw bopp bi takk na suuf la ilaha illallah Yangkaw dëggal na boppam xeex na ak moom daa mel ni Yangkaw bopp bi laal na suuf xeex nañu xeex bu metti ndeysaan aca grand combat baa ngi noonu Bécaye Yangkaw a ngi noonu ndeysaan sol na mbaxana ba kët su Mbay Faye a ngi noonu kët su Mbay Faye a ngi noonu grand combat la Yangkaw a ngay gàlloo sengoor ya Yangkaw ak Kherou Ngor Kherou Ngor jekk na ci mbër Yangkaw jekk na moom tamit ma ngay takk sengoor ya ma ngi koy wër-wërloog sengoor ya bi surux na Kherou Ngor daan na ko boo ñëwee dina ma la pataxal Kherou Ngor daan na ko oh Yangkaw Yangkaw Junior Kherou Ngor dafa mel ni pëtaxal na ko gis bopp Yangkaw bi tax na suuf bopp Yangkaw bi tax na suuf ci gis-gis bopp Yangkaw bi tax na suuf Kherou Ngor a ngay sibile Kherou ngay sibile nañ xaar faar ña nga faar ba ba tey aca faar ba dellu si waat na waaw arbitre bi lu muy def arbitre demaat na faar dellu si waat na amul lu leer bëre waat arbitre nee na bëre waat arbitre bi nee na bërewaat avertissement arbitre sifflé waat na combat ba faar bee leerul faar ba leerul Yangkaw am nga deuxième chance Yangkaw wàccaat na am nga deuxième chance ña ngay dem angle ba ñu am ñoom ca faar ba moo amul moo baaxul Yangkaw dëggalaat na boppam Yangkaw Kherou Ngor cokaas na ko Yangkaw Junior ak Kherou Ngor Yangkaw wàcc na Kherou Ngor ak Yangkaw jël amul la arbitre bi wax wala la VAR wax Yangkaw Junior ak Kherou Ngor Yangkaw am na deuxième Kherou Ngor doxaat na ci kawam dana ko dóor mu koy dóor Yangkaw yooru na jël na ko Kherou Ngor Yangkaw botti na ko Kherou Ngor daan na ko Kherou Ngor daan na Yangkaw Kherou Ngor jël na ko daan ko